man la Aliou Ndiaye weñ gu tang may lek rojo socio filé man ma ni woté ak yété ak léral da manké té moy jikko ndjol makka man ni gatta ak xat ak yarax mo deugëral Sénégal ndax aduna manké ñu fi bayyi ku mat dem lolo waral bu xar leké ñax nit lek xar suuf lek nit ma tuddu Abdoulaye muy jaamob Yalla Aliou Ndiaye sama turu ragné ñettelu tur bi moy néw bi walu waral alcorane andi ba ñu war ko jang diko sol té seen top ci gëna goku jangulul bu sent ci mom ñariñ ko jangulul mëra bu ko mimal dara juroom ñetti bay tadel goor yi gaay bayyi won ci xel barada la ak bal bi bol bi bon bi boy yi ber bi béré bi babi bi bal bi alcorane andi ba waxon nako dama ci bayyi waat ma ñew ci français tout moy lepp ci olof bap ay nax la boko bolé muy tubab abi aduna la alpha baby baby bamel la cebi di moñu sonal db ci top ebi moy ëlëk loxo dem ci gemmiñ do and ak tipu keuru étage gune ay dem fa nek nak musuma ko gis ndax ñak jigul gor mag mo amul gonanga touté gën tous ñaaw gën dé waye mëna waxu xam yéne ko gën xaja nga daw rek dimbe ko xamul motax ko xamul xamo musuma gis ku dé yobalay dalam ta dal amul taxandeer xol asaman jërul bu xënte gemmiñ gi nacc do wax jamm gonay naan ya ko yor mané kun ko yor ya ko yor ken yoru ko ko dul ndjol makka ñang nak yalla ko def mom mi ray ndax doomu adam bu ñu juddu day ngeub loxoy muy invitation nit de ñu tak tanki tak loxoy muy provocation te ki koy ke ndjol makka serigne saliw alhadji bara du fa bayyi kenn motax ku nekk ak say fexé waye ku nekk ak sa tax.